Yeah. Jog. Kaula juge wa Yusuf bo xusti digbi. Mo kolo tere budé dajja go fer EGB. Muno mo fajj mel ni ku yor pikiru EBB te jar ma jall yombul maraw ro def def bu Bolivie. Samp nga dugolo do attaquant bu indi but. Je rap sur toute couleur big up ma grande EDB. Rapper yu gane si la shotgun ñu juge fi kon bal ma yokku te digante shotgun bu DDB. Ci 1 minute ma jox le flow bu def différence ñom luñu rap no ko deg ni 1 minute de silence. Ma patta ci kewu mbedd xam fa bëré dor kon rapper bu may dor clé fokk mu tuddu clé dor no def ñu serré gauche suma kay bindé droitier déjà que mo ngi lay sank té deful moitié bak amuñ ndegam jarul di laccé rap kal sen xamuñ sama prix ni sank ngon ci xelu bu gan gey shit no what yeah sampuna tank ci geewu rapé té do gis ko may djek bu dispi la djek forever punch ak rimi day djek ba dé ko set ci geewu réli tarul dungu roy fek comme flow beer la rapé normal may doufal dét nou sal tek mo moko dënk loubal mec té da nga bay sa loxoni sacc bu loubal mec comme na ngay rapé da ci ré dama lay sou sa lek fis battle bo ma dafé fast li nga pil ngay pep ba chroniquer ci samay texte de laaj nga perspicace té ñu yak sen milia gembi la may taxi axe c'est pissen boy yak rap bi ni ku té kano dekk def lu djegge dayo ni dayo upamé kano wote nga révolution bay joxe directive mais prophète bokay outal descendance faut que choix bi sélectif so nekkun ci xojjo bi mais waxal ada budul bakken du fi comble place ci ni rap djombi da taru bind ci boy ma rek ngeen mëna wolu ku jaay mu tawal ci piste nga sip ni do dan la bu de gis gis bu sori boy jarum wolu ni feug ci buntu gisana kat bi mëna la ko kala yeah blel may tek lek sen boy man tellement c'est contradictoire yeah ni contenu rap gun man xuma nak lu ci discoursam bu dis bi may